arrêté len jëf yu ñaaw yu melni wa OSR di def jël yëfi jaamu ba paré né dang koy jéma utiliser pour sensibiliser ay doomu adama té yow sacc nga Assan Diouf bayal bëgg lu yomb nit ki da ngay jéma ñafel sa bop mais do jël alalu jaambur alalu jaambur nga ci nekk di xëccio koor du bëgg lu yomb dama bëgg waxtaan ak sama mbokk sénégalais di ñaanal yalla sénégal di ñaan sénégal yalla na fi yalla téggi fébar bi ci num gëna gaawé ar ñëpp wa parce que fimné ni mom dëkk bi doyna war lool wa Assan Diouf nak so gisé ma ñëw pour wax ak Assan Diouf dafa am suñu ben gaayen bo xamné ñukay wax Assane Diagne ndaysan liggéey kat la jambar la mom Assane Diagne xam nga bañ ko xamé ba légui parce que lepp lu amul sédé rek baxul yag na len di wax na len Assane Diouf togn kat la Assane Diouf na fekk la Assane Diouf nit ko xamné la kuko meytu dana la duggal safara mom Assane Diouf lutax ma wax lolu moy Assane Diouf Pape Diouf deg ngeen fi ciowli Assane Diouf taxaw fi na Pape Diouf daf ko yorel khalis Sénégal yépp di défendre Assane Diouf japp na li Assane Diouf di wax deug la wayé su féké Pape Diouf dafa yorel khalis Assane Diouf Assane Diouf est-ce que bam dalay wax né Pape Diouf dako yorel khalis ba légui est-ce que Assane Diouf mos na génné ben preuve bu woné né Pape Diouf daf ko yorel khalis mom Assane Diouf preuve amul ba tay ji ñi wax ak yeen Assane Diouf mos na génné preuve ay keuyit yu woné né Pape Diouf dako yorel khalis ku ndey fet sal saytane la nafiq la kun yeen ñi loon saga Pape Diouf ngir Assane Diouf yeen ñi loon dal ci kaw Pape Diouf ngir Assane Diouf wo len Pape Diouf wala ngeen def ay vidéo ngeen djéglu Pape Diouf parce que akalata bakar la te su len ko Pape Diouf djéglu su ngeen dé safara ngeen djëm ta Assane Diouf togn kat la lol aduna bi séré nañ ko légui man dama ngi djéglu Pape Diouf ci lepp lu mako massa wax lu ñaaw ngir Assane Diouf parce que japon na na li Assane Diouf di wax moy deug kon day fet Youssou Ndour Assane Diouf ngui attaquer chaque jour lepp ci kaw togn la ko tek mom Assane Diouf kun Assane Diouf moy togn kat Assane Diouf di continuer di togn ba tay ji mu yexsi ci ben gaayen bo xamne ndaysan ñu koy wax Assane Diagne man yaakaaron naane Assane Diouf dana togn di togn mais dana dem ba ci ko xamne nitam la rakam la ko xamne mu ngi gor gorlu porter combat bo xamne xexu Sénégal la mu ci ray bopam guddik beccëk Assane Diouf di génn diko tuumal di génn diko saga di génn di dal ci kawam te li Assane Diouf di dalé ci kawam amul lenn lu ci nekk deug parce que man dama féké OSR bi Assane Diouf di wax né mom moko mom Assane Diouf day fenn waxul deug man bëgg bay ma la ko wax Assane Diouf parce que lepp fi la ma fekk man na ci témoin mën na ci wax lu lèr ay nit dima deug OSR bañ koy sos man bëgg bay ma ngi taxaw dan live ci passe bi di OSR ca jamono yu ñëk ya booba lañ jëlé Assane Diouf Europe taxañ ko indi ko Sénégal ñëpp mer parce que injustice biñu téggon ci kaw mo tax ñi créer ay page ñi créer ay groupe WhatsApp ay 1 million mars fi ay jubbanti Sénégal ay xam nga ay Domoram TV xam nga OSR ñëpp créer ay mouvement pour ñu soutenir ko mom Assane Diouf pour injustice biñ ko tek parce que daf ñu nakadi won ñun Sénégalais yi daf ñu nakadi won ñukoy xéxal diko xéxal diko xéxal ba yalla def mu genn ci kasso gi mom Assane Diouf mais bam genné au lieu que mu dello ñëkkal ñi nga xamné ñoko lon xéxal parce que Olof Ndiaye def né nit su lo xéyelé ben fan han lepp lum la manti defati sax ci aduna war nga ko mëna dello ñëkkal ngir ben fan bim la xéyel Assane Diouf prox la du gërem ñamu daw lool ma len ko wax Assane Diouf kep kuy taxaw diko défendre bayal xel na sa bëss nga ñëw kep kuy supporter bayal xel na sa bëss nga ñëw parce que dof la malade mental la xamul aduna parce que ñi loon soutenir Assane Diouf ñep ci internet bi ñuko loon doole ñep Assane Diouf saga na len tay wa kuy saga di saga bay saga ki nga xamne moy taxaw di la défendre ko xamne moy taxaw di la jappalé gudde ak bëcëk ngay ëlbité ko di saga ndayam mais sama waji yow mën nañ la jappé ab dof ab malade mental kun man damay gëm li justice bi wax justice bi bamuy baye Assane Diouf daf na wëru baye nañ ko waye dañ soxla mu dem fan pour faju bopam mom Assane Diouf parce que lolo tribunal wax neena dañ koy baye pour cause de gis nañ na wëru dafa am fébari bop dañ koy baye pour mu dem faju ji kun Assane Diouf sa traitement yoy war nga ko continuer yu la justice bi wax demal fan nga defar sa bop bi
parce que ban dom adama ci aduna mo lay jappalé di la xéxal di le soutenir ba xey yalla may la ndam ci lu ñu soutenir nga xey albeuté ko diko saga assane diagne de man gëm na ni lima féké ak lima sédé yow assane diouf da nga warona sargal assane diagne war ko gërem war ko sante parce que xéxal na la partager na la défal na la lu nekk pour nga génn ci xat xat yi nga nekkon gis nga kasso kasso dafa nekk lo xamné barké alcorane kërëm gis nga bës bo duggé kasso fokk ngay xamé ñila bëgg ak ñila bañ gis nga kula bañ mënul la soutenir ci kasso kula bañ mënul la taxaw ci prison kula bëgg rek mo la mëna taxaw ci nga nekk ci kasso parce que sénégalais mo yor jikko bo xamné su nit nekké ci kasso da koy won ginnaw ku nit ki la won kanam ca ba nga nekké ci jafé jafé bayal xel na ko moy sa way assane diouf assane diagne osr bi momo ko yow assane diouf osr bi assane diagne moko créer ba paré lancer ko dila ci xéxal dila ci soutenir comme niñ ko défalé di Marie Sagna comme niñ ko déssalé Karim Khouroum Khakha képp ko xamné injustice dal na la osr djugna ay nit ñew fa live pour ñu soutenir la pour ñu génné la gëm na né osr sénégalais yé ko mom mais du sa alal assane diouf momo fi dara parce que mëno nek États-Unis def fa 16 ans ba perte hein ñi refoulé la indi la Sénégal amo dara Sénégal amo fi auto buy daw amo fi keur amo fi pantare amo fi dara nga bëgg nak légui ëlbeutiku ci ay page Facebook nan ma mom li ma mom li ma mom li assane diouf bay wayna mbous aduna bi da la raw parce que li nga jappé won aduna ak li nekk aduna mo nekkul ben kun demal nga wëri lenen assane diouf nekkal nak geedjaway di balé ay école mo la déssé nekkal ci lolu nga bayyi assane diagne mu liggéey ak osr osr assane diouf momoko osr alalu sénégalais yi la osr nekul passe bo xamné passeu diiw la wala diiw la wala diiw passe bo xamné la képp ko xamné sénégalais nga te yegg nga né won nga mëna tuk am lula nakati sa réew pour nga xexo osr daf la ubil ay porte nga dugg fo live parce que so xolé osr ni mi doxé ñafay live ñop amul kenn ko xamne mën nga taxaw mëna ki momam OS wara ki moko mom ñepp dañ fa am accès bi pour sénégalais mais lool est ce que borom xol bu xat mën nako est ce que borom xol bu yaatu mën nako yow assane diouf sa passe bi nga ubbi mu tuddu deugal sa bop lool benen sénégalais ñima wu fa dem live passe bobu yow rek fay live man bëgg bay suma fa bëggon live nga bañ su fa benen sénégalais amul luko nakari bëgg ko fa wax nga bañ mais OSR mi nga xamne moy parti indépendance Je ne sais pas si tu es un parti démocratique. Assane Diouf yow bëggo kuy dem yow bëggo kuy dem Assane Diouf motax yalla melal la nim la mel gis nga nit so soxore sa xol la yalla di fay chaque jour ni nga mel rek mom la yalla di fay da ngay sonu dé do am dara da ngay torox ba dé parce que da nga soxor bëggo kenn am bëggo kenn dem lool moy sa problème bi gëna mag ku lako wax ak ku lako waxul yépp moy Assane Diouf da nga soxor iñan mo nekk ci yow mais iñan nak da na soppali ko jaan matala ba nga dé mais mëno ci jaamu yalla yi dara bayal boy bayal jambour mu liggey bayal jambour mu live bayal jambour mu xexal senegal parce que mom dafa am droit xexal senegal comme niko senegalais yep amé yow nak ñi lay jey yow assane diouf nan la xam nga yow leader nga champion nga ñoñu ñolo sonal gis nga dof kenn duko wax ya mom xewli da ngeen koy wax ci xewli ko bokk assane diouf du leader parce que amul xam xamu leader assane diouf jangout assane diouf du geussu assane diouf jongout xamul fu muy tek tankam ben mbir la am muy argument moy saga nday assane diouf saga nday moy argument ta saga nday lum la xagnut munu lako may parce que xol len assane diouf dafa saga nday bañ jele ko États-Unis indi ko Sénégal saga nday bañ dugal ko ci kasso gi mu saga nday bañ damu tankam saga nday bañ sanni wat ko mu nek fedi balé mais saga nday assane diouf lan la jeriñ lan la saga nday jeriñ assane diouf lan la saga nday defal yokul la de daf la wagnii waaw parce que assane diouf mëno dem kaolack medina bay mëno dem tiwawan mëno dem ci chrétien mëno dem fenn fep interdit nañ la fa
parce que djiko bi nga yoré mérito wut ak djiko yu kër kilifa diiné yu yor Assane Diouf do dem séti ben kilifa diiné ñepp interdit nañ la seen kër ku légui wax ju ñaaw saga nday ban njëriñ la la amal manam lan la la jëriñ quoi pertement kissa la la jëriñ ta xamugo nak na pertement la la jëriñ mais nañ dem ba ci kanam da nga xam deug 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 wax ju ñaaw ak saga nday lan lay jëriñ doom adama du la jëriñ mukk waaw du la jëriñ dara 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 ci aduna ñi la ci jey nak di la ci soutenir ñoñ ñoñ seen jëmi bokku bëgguñ la bëggaanuñ la ay doomu haram lañ comme yow ñi lay encourager ci li ngay def ay doomu haram lañ comme yow dina yëm même jiko kif kif baxu leen guddii baxu leen beccëk Assane Diouf ko bëgg ne ko mu bayyi saga nday yi mi def nit ñi ne ko mu bayyi soxor bi Ousmane Sonko fi nga taxaw diko wax lu nekk te Ousmane Sonko deful la dara waxul la tuddul la tassul la Ousmane Sonko taxaw na dafa bëgg yor Sénégal leader la bëgg nekk nga koy saga nan ko woor na yalla do yor Sénégal foko tek soxor kesse iñan rek iñan kesse waaw ba nga dalé iñan ba légui nak mëno yor dara fi légui lan mo la déssé ay pass nan OSR mako mom OSR momoko ñin ñi ngi fi lo génn waxu ci OSR dañ taxaw waxo né nga ya mom 1 million mars né nga ya mom OSR né nga ya mom jubanti yow dal li nekk ci Facebook yeb ya ko mom Assane Diouf da ngay nax sa bop barki alcorane karim jema la régler sa bop nga outil xey dem liggéey mo gën sa doxtof lo gi ngay def ni amul lu ñëri man bëgg baay ma la koy wax man dama gëm sama bop Assane Diouf man gis nga sama abiyas yi xolal yaakaruma ci lenn ci li man may borom mako ñak ci lay tedd kenn duma sarax jox may dundé kenn du dajalé xaj dima yoné may dundé man sama bop la gëm barki alcorane karim sama connexion makoy jëndal sama bop patriote da ngay gëm sa bop woné bon exemple di liggéey mais Assane Diouf xeyo gonto ñi lay dajalé xaaliss dina yoné ngay lekk ka nan yow do gor gis nga nit deug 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 barké alcorane kam day gëm bopam am lu momal bopam man dama am job ndé man même sumay taxaw ci mbéd mi yor ben ceinture ak ben montre sax dana gëm sama bop taxaw deugal sama bop man buguma dom adama dima dundal waaw ta yow ci lool nga sax té ñi lay dundal nak ñoy formanté say mine dila wax loli dila def loli ñoo dila jox ngay lek parce que mam koccu barma néna so bëggé ray ab gor dé ko jox limi dundé chaque jour yow Assane Diouf ñi lay jox li ngay dundé ñoo ñolay ray barké rasulullah ñun nak duñ tib duñ ragal barké alcorane karim mala mën mala upp doolé mala upp katan mala gëna xamali gën la réw barké alcorane karim waaw man la bëgg baye jaa ngeen def siar wër wër